Bienvenue, vous nous écoutez sur le www.radioalfayda.net. Alfayda, c'est la référence. mbokk yi ñoo ngi leen di nuyu yéen ñi safoo di ànd ak Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye dal leen ak jàmm ma jukki leen li gën a fës ci bopp xibaar yi. forum économique la ñu doon amal ca biir réewum Gambie muy lëkkaloo bi nga xamante ne bii dox na ci diggante réewum Sénégal ak réewum Gambie ki nga xam ne moo di ilimaanu jëwriñ di Ousmane Sonko teewee woon ko naka ànd ak délégation bu am solo bu bàyyi ko fii ci biir réewum Sénégal ca biir délégation boobu lee sax naka maire bu Kaolack di Serigne Mbuub ca la daal di bokk ñu waxtaan fa naka mbir yu am solo lu jëm ci diggante ñaari réew yi dem beek dikk bi mbay mi ba ci wàllu koom-koom daañu ca dikk ci biir xibaar yi. bés bi ñu jagleel migrants de retour yi mooy ñi nga xamante ne bii nag ñoom ñoo nekkoon ca biti réew te ñu delloo si leen fii ci seenu biir réew amal nañu ko nag ñu daal di cay waxtaan ana nañuy def ba mun a jàppale ñi nga xamante ne bii ñoo di migrants yi léegi ñu mën a am ci lu ñu jàpp mën a koo toogee si seenu biiru réew daañ ca dikk ci biir xibaar yi. ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier la ñu daal di jàpp mu doon bés bi nga xam ne moom la ñuy fàttaliku di sargal teranga ak itam naka lijaasa yi nga xamante ne bii imam Cheikh Tidiane Seydi Alioune Cissé daal dina koy indi réewum Sénégal ñu ràññee ko mu bokk ci kilifa yi nga xamante ne bii ràññee nañ leen lool ci àdduna bi yëpp rawatina it tamit naka ci Afrique dañ ca dikk ci biir xibaar yi buñ ca noppee dañ ca toftal xibaaru biti réew ak Alim Badara Diop tàggat yaram ak Serigne Moussa Kane ndar keppale ko nag ak suñu ganu kër mu nar a doon ilimaanu jëwri nii di Ousmane Sonko mbokk yilee bokk ci li fi nar a ruusee ci ay xibaar ngeen taaxir lu tuuti ma dugg ak yéen ci yaatal weeg faram fàccee bi gannaaw bàkk bi lay doon na. xibaar yi ak Mariama Ba. bàkk ba jib naa ba noppi Alfayda FM kaddu gi di bàyyi ko ci dëkk bu sell bii di Medina Baye juróom-ñeent fukk yu toftal la benn ngeen koy teewloo ci diwaan bu Kaolack nangaan Sénégal ak li ko wër tey nag di àllarba ñaar fukki fan ak juróom ci weeru décembre atum ñaari junne ak ñaar fukk ak ñeent njàppal koddu sekk keneme la ñuy seen ci machine bi na ma ko junjee woon ca bopp ba noonu laay duggee ci yaatal wekk faram fàcce bi lëkkaloo bi nga xam ne moo am nag ci diggante réewum Sénégal ak réewum Gambie ba tax na kii di ilimaanu jëwri nii di Ousmane Sonko ànd ak délégation bu am solo demoon foofu lee ca biir réewum Gambie ci forum économique bi nga xamante ne bii ñu ngi ko fa doon amal mu jukki fa nag ay kaddu ci diggante ñaari réew yi li nga xam ne moo leen daal di lëkkale mu jëm ci wàllub dem beek dikk bi mbay mi ba ci wàllub koom-koom kaddu yi limaanu jëwri nii lañ cay teewlu. trafic ak commerce diggante ñaari réew yi ak 2023 bii ñu génn ñu xayma ko ci 117 milliards évolution am na ci waaye ba léegi néew na lool ndax diggante ñaari réew yi waroon a nekk tey des centaines et des centaines de milliards de dollars waroon ko mën a ful ba multiplier ko par 5 wala par 10 loolu mooy suñu ambition nag ci diggante bi ci at yi di ñëw mooy bu ñuy dajewaat fii ak ñetti at ñu ne 117 milliards yi ñëwoon ni moom la ñu xayma relation commerciale bi léegi egg na 500 milliards de dollars de francs CFA bu boobaa dinañu gën a firndeel ni li nga xam ne moom la Gambia war a jëriñ Sénégal Sénégal war koo jëriñ Gambia ñaari réew yi ñu ngi koy doxal te ay chiffres ak ay statistiques mun koo wone te ñu mun koo def nag ci domaine yépp wax nañ fii agriculture waaye infrastructure yaa ngi fi énergie bi nga xam ne waxtaan nañ ci keroog ci OMVG bi mi ngi fi transport bi nga xam ne lu mënut a ñàkk la diggante Gambie ak Sénégal transport terrestre ci suuf si transport maritime ndax benn côte bi kese la transport fluvial waaye transport aérien loolu lu mënul ñàkk la te lu ñu war a développer la ci wàllu tourisme bi ak ci wàllu économie numérique ci secteur industriel bi hydrocarbures yi nga xam ne tey njort nañ ni nee ñu ko gisee ci Sénégal noonu la amee fii ci Gambie ndax même bassin bi la xanaa kay prospection yi moo mën a yéex waaye même bassin bi la te jàpp nañ ni foo ko jëlee ci nord ba ci sud di nga fa fekk la même chose ci wàllu pêche bi napp gi yooyu yëpp di ay secteurs yoo xam ne secteur potentiel yu am solo la te ñu war koo mën a gën a ful diggante Sénégal ak Gambie waaye léegi ci exposé moom directeur général APIX dafa wax ni ñun ni ñu gisee renforcement bi du rek diggante Banjul ak Dakar parce que ñun bi ñu ñëwee dañu lenn ci suñuy problème mooy suñu politique yépp dañ koy xalaat tënk ko à partir de suñu capital réew nag boo ko bëggee développer il faut fépp foo dem ci réew mi nga fekk fa à peu près même niveau de développement. ca wéyalu kàddu Ousmane Sonko mu nga cay daal di xamle lu jëm nag ci zone économique bi nga xamante ne bii daañu ko samp nag ñaari réew yi daal di koy seq bokk ko ku nekk yi tamit nag di ca mën a jëlee li nga xamante ne bii moom nga cay mën a jëfandikoo waaye mu dara doon itam lëkkaloo boo xamante ne dina gën a mën a suqali réewum Gambie ak réewum Sénégal wéyalu kàddu yi limaanu jëwri nii lañ cay teewlu. bokk na ci xalaat yi
mooy ñu fexe ba am ay zone économique transfrontalière yoo xam ne ñaari réew yi dañ koy séq mais mu doon zone économique yoo xam ne mën na dajale d'abord les secteurs privés nationaux waaye mën na andi xëcc ay investisseurs étrangers te ñu am ay règles yu koy régir mu doon partenariat boo xam ne win-win lay doon parce que ñun suñu gis-gis ay réew bu ñu waree ànd nañu dox ci nawlante te lépp lu ñuy def benn réew bu ne na ci gis boppam. kon lii moo tax ñu ne deuxième session bi nga xam ne ñu ngi koy tenir fii day doon rek prolongement ci li ñu def boobu ba léegi waaye ñuy insister ni nag àdduna bi xaaruñu ñun Afrique dañu war a xam suñu retard fi mu toll te àdduna bi vitesse a koy doxal tàmm nañu lu ñeneen ñi di def ci benn fan ñun africain nañ ko def ci ñaari weer loolu moo justifié nag suñu retard bi coopération bi dafa war a doon loo xam ne au quotidien la war a doon du loo xam ne sommet ba sommet lay doon loolu mooy solosu secrétariat permanent bi siège am nekk fii ci Banjul réew mu nekk am ñu fi désigné ñu ñëw toogal ko fi bu soobee yàlla dinañ ko gën a dooleel dinañ ko gën a jox ay moyens jox ko jumtukaay yi mu war a am ba mun a nekk rôle bi mu waroon jouer mu jouer ko mooy rôle de liaison de facilitation et d'accélération. kon ñuy rafetlu li nga xam ne gis nañ ni depuis quelques weer dafa mel ni coopération bi relancé nañ ko ndax ci mois de juillet bi weesu rek am na ñaari daje yu am solo muy session comité de coopération commerciale bi muy woon ñaareel bi ñu daje waaye surtout muy ñaareelu daje bilatéral diggante ñaari pays ci ñi nga xam ne mooy suñuy administration douanière ñaari douane yi te gis nañu décision yu am solo yoo xam ne jël nañ ko fa pour gën a rataxal relation commerciale économique yi ak surtout relation d'investissement yi kon monsieur le vice-président monsieur les invités suñu teewee fii dañoo ñëw pour gën a feddali li nga xam ne mooy suñu gis-gis mooy ci suñu liggéey ci suñuy relation internationale suñu priorité mooy l'Afrique d'abord ci biir Afrique boobu suñu priorité mooy la sous-région waaye ci biir sous-région bi suñuy priorité mooy suñuy dëkkandoo yi ñu gën a jege parce que Sénégal mënul dem bàyyi Gambie mënul dem bàyyi Sénégal. ñaari réew la yoo xam ne kenn mënut a dem bàyyi sa morom Serigne Mboup mi nga xam ne naka moom mooy maire bu Kaolack ca teewaayam ca forum économique boobule mu daal di fay jukki ay kaddu xamle diggante réewum Gambie ak réewum Sénégal rawatina Kaolack gi nga xamante ne bii moom moo doon maire bi jege gi mu jege réewum Gambie kaddu monsieur le maire lañ cay teewlu. bon li ñu fa indi mooy xam nga dañuy wax forum économique bu amee ci Banjul li war a gën a am solo mooy secteur privé ñëw fi te secteur privé comme ni ko président Ousmane Sonko waxee seen président wax ko ñaari région yi nga xam ne ñoo seq Banjul ñoo war a gën a def intégration muy Kaolack ak région de Ziguinchor ñun nag yàgg nañ fi ñëw man investir naa Gambie nekk naa ak ay partenaires ak ay Gambiens foire bi am chaque année damay ñëw ànd ko waa Kaolack yëpp te tey ñëw nañ daal ñun ñëpp ñëw nañ waa li ci war rek mooy comme li premier ministre ñëpp wax mooy ñu mën di avancer ñu mën li ñu wax ñu di ko def nag mooy nañu fexe dugal privé secteur bi bu baax a baax ci biir parce que gouvernement day organiser mais ki mën a def ñu mën a wax ne def nañ mooy secteur privé loolu dafa war a nekk loo xam ne ni dañ ko cee war a gën a teg pour secteur privé gën a mën a taxaw di tuuru volet leadership ak koo xam ne nii panafricain ndax Sénégal buntu panafricain am ki def loo xam ne nii ñëpp nañ ci teg bet mooy raqatal diggante Gambie ak Sénégal parce que amul benn lu leen tàqale ci làkk ci xeet ci lépp mu waxaat tamit ne Gambie Banjul ak région de Sine Saloum ak région de Ziguinchor ñoo mën a pousse intégration bi mënoo tëb fii yóbbu ko Dakar ñooñu ñoo ko mën a pousse parce que ñoo ko seq ndax ñoo ay dëkkandoo beneen bi tamit mooy mu wax ne Union européenne dañuy xeex ak xuloo lu ne defante nañ ko waaye bañ tegee économie ci seen biir lara tax ba tey ñaari président bu dajaloon xasante sax lu tax peuple bi jote mu wax tamit ne dafa war secteur privé bi def ay zone économique spéciale yombal transport bi ba loolu mën a am mooy dem bëgg dikk bi waratul diggante Gambie ak Sénégal nga jóge fii di dugg fii ñu naan la ana kayit ana marchandise mën nañ la ko wax waaye nit moom dañoo war a bàyyi rek dem leen ndax ku nekk ci biir territoire gambien sénégalais war na koo wóolu mu dugg ci territoire gambien muy ku am kayit muy ku amul kayit da nga war a dem jàll rek jàll loolu day régler lu bëree bëri ndax boo yoree sa tànk da nga jàll dafa mel ne oto bi lañ tere waaye nit bi moom bu dikkee ci frontière yi tànk du ko tardeel mën na jaari wiire fii dugg ndax da nga gis kër goo xam ne nii genn wàll gi mi ngi fii genn wàll gi nii kon nag loolu du am solo xam nga la waroon mooy secteur privé mooy jóg gouvernement accompagné su dee économie ak commerce la ñuy wax kon yaakaar naa la waroon pour mu mën a dox mooy ñun ñoo war a jóg ñoom ñu accompagné ñun nag pour ñu jóg il faut que ñoom ñu dooleel ñu dañ bañ a xëccoo ak ñun terrain bi buñ ko defee rek liñ fi waxante ñun danañ ko def parce que ñun amuñ perte de temps te luñ dugg bu baaxul danañ xoolal yeneen yoon wuñ mën a jaar ba mbaax
Salimata Sall nag moom moo nekk adjoint au maire nag yor lu jëm ci wàllu coopération décentralisée moom nag daal dinay addu ci solo gi nga xamante ne bii forum boobulee daal dina koy am ca biir réewum Gambie ak itamit nag suqali gi mu nar a indi sax nag ci diwaan bu Kaolack ci jege gi nga xam ne frontière na ko ak réewum Gambie kàddoom lañ cay teewlu. am nañ mbégte ci programme bi nga xam ne moom nga wax sànq ñu fas yéene ko bëgg a def biir Kaolack na nekk incha allah programme boo xam ne yàlla teg ci loxo ñu commencé si bisimilah rahmaani rahim àggale ko ci alhamdulilah njëriñ lañ cay yaakaar ak lépp luñ ci mënta yaakaar ci fànn bu munti doon yal na ko yàlla matal ñu nekk njëriñ diggante Kaolack ak Gambia Sénégal ak Gambia ndax damay wax Kaolack c'est une ville carrefour bu jógee Gambie foog nga jaar Kaolack te Kaolack nekk na dëkk boo xam ne Kaolack yi dëkk bu am solo la te monsieur le maire daf koo taamu ñu tànn ko nekk fa président chambre de commerce ba pare ëllëg ko ñu jiite ko nekk ne tànn ñu def nañ adjoint toftal ñu si moom am ci yaakaar si ñun waaye yaakaar boobu yàlla bu mu tas ñu ñaan yàlla may ñu ndam may la ndam yéen ñaar ñooñu ak ñeneen képp ci bokk ak même le président Ousmane Sonko mi nga xamante ne moo ñëw président bi yàlla defal ñu ci ndam ak sutura ak teranga ba ñu mën a ko di ko nekk des décennies maa ngi am mbégte ak kontaante jërëjëf monsieur le maire jërëjëf madame le maire di kontaanal encore une fois di nuyu waa Banjul rek bu yàlla defee ma am jot rek ñu gën a jokkoowaat ci mbir mi kon nañ cee waxtaan ci kàttanu yàlla. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. juróom-ñeent fukk yu toftal benn ci diwaan bu Kaolack nangaan xarale yees yi tax ngeen koy teewloo ca biti réew ONG Alliance pour la migration nag amal ndaje ci bés bi nga xam ne moom la ñu jagleel migrants yi nag ñu ko doon waxtaanee ci lu jëm nag ci àq ak yelleef gi nga xamante ne bii doomu réew mi am nañu ko ci tamit nag ñu mën leen a téye si seenu biir réew te bu ñu tukkee ca biti réew yi tamit nag ñu leen di daal di saytu seenu pa nekkin Ndioro Ndiaye mi nga xamante ne bii moom moo nekk présidente ONG boobulee la ñu cay teewlu. ñu wax fii ci réunion bi mooy migrants yi ñi nga xam ne ñooy dem di dikk dañu am ay droit yooyu dañ koy violer di gis ngeen li am en Libye gis ngeen li am au Maroc gis ngeen li am en Algérie même Algérie dañuy ñëw génne suñu ñi nga xam ne dañu ñuul sànni leen dans le désert gis ngeen li xew aussi au Niger Libye la fa xew c'est pas normal te ñu am ambassadeur am consulat yoo nga xam ne ay consul yoo nga xam ne ñi ngi suivre ce travail suñu nit ñi su fekkee ne dañu nekk fenn ba am fa difficulté li ñuy séentu ci gouvernement bi mooy ñu wax ci ñu wax ñu dégg ñu communiquer ñu dégg ba pare ñu am une solution pour régler cela. Or lii mi ngi xaw yàgg ñu ne ndax ñooñu c'est droit de la personne yi nga xam ne dañ ko am nit ku nekk am nga sa ILF am nga tam foo war a jafandu pour que ñu appliquer le droit eh bien ndegem foofu dañ fa faillir naka la ñu mën a def ba saafaraal loolu lañ fi wax ci soo ba tey. voilà arsenal juridique bi dañu wax ne que am nañ beaucoup de textes beaucoup de lois yoo nga xam ne ñii voté nañ ko à l'interne ou bien alors ñu voté ko à l'international ñu war ko appliquer ñun domestiquer ko ci suñu biir corpus juridique eh bien loolu am na mais terewul application bi dafa am problème bu ñu demee ba war ko appliquer nit ñi dañuy am toujours ay rëq-rëq yoo nga xam ne dafay def ne que la personne bi nga xam ne moom la ñu war a appliquer ce droit duñ ko appliquer soit suñu rapport bilatéraux yi mooy ñun ak yeneen dëkk yi dafa politique daf ci laxasu ba duñu ñemee waxuma sax duñu ñemee ndax bu nekk am nga sa sañ-sañ gouvernement bu nekk am nga sa sañ-sañ soit daañu am difficulté au plan politique pour mën a waxtaan ak dëkk yooyu nga xam ne ñoo amee suñu ñooñ ñi ba teg leen ci yoon ba suñu ressortissants yi nekk foofu ñu jox leen seen yelleef eh bien soit ñu am problème pour loolu soit alors ñu am d'autres difficultés yoo nga xam ne moom moo ñuy tere ñu appliquer les textes des gens voilà. ca diwaan bu Vélingara la ñuy daal di dem bés bi nga xam ne moom la ñu jagle migrants yi sax naka daal di nañ ko fay màggal Dembo Sow mi nga xam ne moom moo nekk président association des migrants de retour ca diwaan bu Vélingara mu àddu nag ci solo gi nga xamante ne bii bés boobulee am na ko ci nag ngir ñuy gën a mën a jàppale ñi nga xamante ne bii ñooy tukki ca biti réew ak seenu pa ñëw kàddoom ci waxukaayu Babacar Diouf. donc bu ngeen gisee bés boobu mu am wa mu réussir donc mun naa wax ne ni monsieur le préfet jàpp na ci bu baax a baax parce que bu ñu xalaatee dañoo dem ba ci moom toog ak moom waxtaan ak moom mu encouragé mu félicité ñu jeex tamit équipe bu nga xamante ne mooy UCG accompagné ñu ba ñu réussir ci journée boobu mun naa wax ne ni lu ñu defoon loolu ba mu réussir moo tax tey OIM am sañ-sañ jox ñu programme bi ñu mën ko organiser fii ci département bu Vélingara donc maa ngi nuyu waa OIM monsieur Diop di koy nuyu baax baax ak Ousmane Diallo ak Yaya Diallo donc di nuyu aussi waa conseil départemental Samba Diaw ak Mamadou Diaw mooy CEDEPS di nuyu aussi le coordonnateur du pôle emploi monsieur Bari di leen nuyu ñoom ñëpp waa Sénégal service bàyyi ci kenn ñu ngi ñun ñëpp di nuyu aussi bu baax les migrants de retour ñi nga xamante ne ñoo fi teew ak ñi mënul teew tamit xam na empêchement bi parce que heure bi ñu bëri ñu ngi ci tool yi tamit donc moo tax gars yi mënuñu ñëw fi massivement mais ñu ngi nuyu ñëpp di gërëm ñëpp nga xam ni bés bi nag dafa doon lu nga xamante ne lu changé parce que dafa nekk journée mondiale des migrants de retour
retour donc dafa nekk lu nga xamante ne lu yéeme la sax parce que bu ñu ko xalaatee avant tout d'abord dañuy xalaat suñu frères yi suñu jeunes yi nga xamante dañu ñàkk seen bakkan mooy ci yoonu ndox bi fii je me rappelle plus même pas 2 mois am nañ frère bu nga xamante ne ñu ñoo doon defandoo formation bi mooy di agroalimentaire bu nga xamante ne OIM moo ko doon programme fii ci Kolda mu ngi tudd Mamadou Aliou Ba dëkk Dingra fii dafa décédé ci géeju Maroc bi fii donc ñu ngi koy ñaanal yàlla xaaree ko aljanna donc mun naa wax ne nii programme bii nii tey OIM nañu wax ne OIM dafa nekk ONG bu nga xamante ne boobu laa njëkk a xam fii ci région Kolda mun naa ko wax parce que depuis 2018 OIM ñu ngi jëflante ak ñoom te ci gën am solo mooy dañuy dem partout maanaam surtout ci frontières yi nga xamante ne ci dëkk naar yi ñu nekk foofu noonu di sauver des jeunes andiwaat leen ba fii Sénégal fii aussi di leen former di leen appuyer ci ay financement donc ñu ngi def liggéey bu nga xamante ne liggéey bu baax a baax aussi du wax tamit programme BAOS monsieur Ndour mu ngi fi toog ñu ngi koy gërëm bu baax a baax ñoom tamit ñu ngi def liggéey bu baax parce que bu ñu xoolee tey jii nii lu ñuy wax ci programme migration circulaire bi donc heure bi ñoo ko tënk ñoo ngi koy doxal comme il le faut parce que waxtaan nañ ak moom ci lu bëri nee nañ sax xam nga chaque année loolu dina am fii ci Sénégal mooy xamante ne des migrants et des jeunes potentiels mun nañu déposer seen candidature pour ñu mën leen jëlee yóbbu fii Espagne def fa 9 mois ñëwaat. xibaar yi ak Mariama Ba. ñu dem ca beneenub xibaar kuréel gi nga xam ne moom moo daal di ëmb liggéeykatu ONAS yi naka amal na seenub ñaareelu assemblée générale ngir naka defaraat seenub toogaay ci noonu it tamit naka ñu sargalaale fa ki nga xamante ne bii tamit naka moom moo nekkoon seenub secrétaire général te jamono jile mu nar a bàyyi toogoom boobule Abdou Latif Thior mi nga xam ne moom moo nekk secrétaire général bi ci kuréel googule la ñu cay teewlu. waaw tey bés bi en fait lu ko waral mooy dañ doon def suñu 2e assemblée générale donc renouveler suñu ay instance mooy suñu bureau une occasion de remercier suñu secrétaire général sortant bi monsieur Mamadou Traoré moom mi nga xam ne non seulement c'est l'un des principaux membres fondateurs du syndicat mais c'est un compagnon de longue date donc moom lañ doon sargal tey vraiment occasion la ñu sargal ko ci taxawaay bi mu taxaw ci travailleurs yi bu mu am ci travailleurs yi ak également ni mu yoree suñu syndicat ba tey yàlla def muy dem retraite dëgg la syndicat mettiwul ci bu ñu àndee unité mettiwul ci bu travailleurs yi xamee ñun suñu wàccuwaay bu ñu joxe suñu wàccuwaay dooleel ñu donc loolu mettiwul te travailleurs ONAS yi ñu gis vraiment nekk nañ suñu ginnaaw c'est une occasion de les remercier parce que ak yi ñu am yëpp si bi ñu fi nekkee di leen défendre nekk seen ñu mandaté ñu vraiment ak yëpp booy xool ñoom dañ ci jàpp fu ñu leen wooyee ñu ñëw wuy suñu donc loolu marque de reconnaissance la boo xam ne dañ leen koy delloo donc di remercier également la direction générale représentée par le DRH ici présent si en tout cas ubbeeku bi ñu am ak les partenaires sociaux les syndicalistes. ci wéyalu kàddu Abdou Latif Thior nag mu nga cay daal di woo ñi nga xamante ne bii tamit nag ñoom la ñu jiital yees ngir nag ñu jàppale leen ci seenu liggéey googule ngir askan wi gën a mën a gis seenu bopp ci taxawaayu ONAS ci li nga xamante ne bii moom lañ leen cay xaaree wéyalu kàddoom lañ cay teewlu. parce que ak yi ñu am ñëpp bu ñu ko amee ndam yi ñu am yëpp bu ñu ko amee c'est parce que ñoom tamit dañoo flexible accessible ubbi benn brèche boo xam ne dinañ ci waxtaanee problème mu travailleurs yi boo mun ci am satisfaction bi gën a mag mooy suñu accord d'établissement boo xam ne tënk na lépp presque booy xool donc syndicalisme moom du doyal dañuy continuer rek di ñaanaat waaw di revendiquer waat donc loolu mooy suñu mission mais gis nañu effort yi ñuy def ñu ngi woo direction générale bi bees bi donc mu continuer ci même dynamique bi nga xam ne les directions précédentes donc nekk nañ ci lépp loo xam ne day jëmale kanam ONAS ci ay xalaat en tout cas dinañ ko waxtaanee ak direction bi fi nekk donc ñun ci disposition boobu la ñu nekk mais revendication moom revendication beneen bi mooy may dolloo njukkal suñu centrale UNSAS représentée par le doyen Pape Birama Diallo donc koo xam ne icône la vraiment ku am taxawaay la ci mouvement syndical au niveau national moom tamit mu ñu tette rëccuwuñu li ñu affilié centrale UNSAS parce que ñoom ñoo ñu tette jàppale ñu vraiment combat yi ñu mën a yëpp ak bu ñu demee ba yegg ci fii donc UNSAS am na ci wàll bu mu joué parce que formé nañu capacité nañu àndu nag ñun dans les moments difficiles ba tey jii alhamdulilah waxuñu ne lépp yemb na waaye quand même ñu ngi am yaakaar ne fa ñuy jëm sax mooy dàq fi ñu nekk nii donc di la remercier di la wax ne nga yóbbante bi ak nuyoo bi secrétaire général intérimaire camarade Yves Keita nga ne ko en tout cas ñun SATA vraiment kontaan nañu ci ak ci gunge bi. xibaar yi ak Mariama Ba.
ñu dem ca diwaan bu Diourbel ak wàllum énergie solo gi nga xamante ne bii nag naaj am na ko ci alam gi ak ci dundub doomu aadama ci buntu nag aneex ñoom ñi nga xamante ne bii ñoo daal di taxawal ab campagne ngir gën a mën a xamal askan wi njëriñ gi nga xamante ne bii mbir moomulee am na ko Juma Kobar moom moo nekk directeur général lu aneex lañ cay teewlu. campagne bi dañ ko lancé ndax dañoo yaakaar ni réew mi yàlla daf koo may loo xam ne réew ñu bëri amuñu ko mooy naaj bi muy ngelaw mi muy ndox mi muy jaww muy biomasse bi nga xam ne mën nañ ko développer ba lépp loo xam ne énergie la coût bi ñu mën ko wàññi mën a faciliter tamit dëkk yi nga xam ne amuñu ba tey courant amuñu électricité ñu mën a faciliter ñu mën a am courant boobu ak mais loolu mënoo ko def te xamaloo nit ñi lan mooy njëriñu énergie renouvelable mooy maanaam naaj bi muy ngelaw li et cetera li ma wax léegi. dëkk Diourbel dafa dëkk yàlla daf koo may dëkk joo xam ne fi mu féete woon d'abord si digg réew mi la mais boo xoolee tamit en terme potentialité boo xoolee fii naaj bi fii am dafa am solo nga xam ne mën nañ ko valoriser mais en même temps biomasse ndax bio-organique ndax bu leen fàtte ni màggal Touba li ñuy rey si ay mala yoo xam ne mën nañ leen valoriser déchets yooyu ba nga xam ne nit ñi man si jot loo xam ne day wàññi seen njëg looloo tax ñu tàmm jur may wax population bi rek ñu xam ni poto lampe yi nga xam ne solaire nga xam ne état bi indi na ko ñoom ñoo ko moom ndax seen xaalis la te sa xaalis boo gisee ku ko bëgg nar a yàq danga ko war a sàmm nañ ñu jàppale xam ni ku ñu gis rek borom oto yi di heurter poto bi nañ ko démobiliser bu fexe ba ñi nga xam ne ñooy agent sécurité ñu ñëw taxaw def contravention. ca wéyalu kàddu Juma Kobar mu nga cay daal di addu ci wàllum lampadaire yi nga xamante ne bii ñu ngi koy samp ci mbedd solo gi nga xamante ne bii am na ko ci askan wi ci sàmm leen ci lépp loo xam ne wàllu ba kaaraange la wéyalu kàddoom lañ cay teewlu. di wax ak maire yi di si félicité waale seen maire ndax am na lu mu wax loo xam ne vraiment man dama si kontaan ndax ñun dañ doon wax ni maire yi dañoo war a accompagner état ndax ay milliards la dugal si lampadaire yi lampadaire buñ si defee dugalee xaalis bu bëree nii dañ ko war a sàmm nga xam ne mën na def ba 25 ans te gis naa ni moom jiitu nañu si loolu ndax décidé na jënd nasel ba nga xam ne chaque weer dina jël ay nit ñu koy fompal lamp yi ñuy gën a leer ñuy gën a yàgg loolu vraiment di ko si fe te looloo war maire joo gis Sénégal ndax commune yëpp dañ leen doté ay lampadaire dañoo bëgg ñoom tamit ñu jàppale ñu si mbir moom état bi dafa ne dafa bëgg njëgu courant bi nu mu chéré nii te yéen a ngi fay ak ñaar wala ñaar fukk ak ñeent et état bi dafa engagé wu ni fii ak 2050 mu wàññi njëg bi ba fukk ak ñaar te loolu pour ñu man ko il faut que ñu utiliser énergie renouvelable nga xam ne soxlawoo di ko jéggaani feneen fii nga koy defaree togg ko fii ba mu ñor nga jox ko askan bi looloo tax ñu yaakaar ni énergie renouvelable particulièrement solaire dina ñu jàppale bu baax a baax. yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM 90.1. dugg nañ ca ñaareelu xaaju xibaar yi ngeen koy teewloo fépp ci diwaan bu Sine Saalum Bawol ba jàpp Waalo fàttaliku bés bi imam Cheikh Tidiane Seydi Alioune Cissé indilee Afrique ndam ak itamit nag lijaasa mu jël nag ñaar fukkeelu position bi ci lu toll nag ci juróomi téeméeri kilifa yi nga xamante ne bi ràññee nañ leen ci àdduna bi yëpp mu bokk ca waaye itamit nag jël place bu njëkk ba ci Afrique ba tax na nag imam Cheikh Tidiane Seydi Alioune Cissé waxtu bu bés boobulee dellusiwaatee dañ ko ci daal di sargal waaye fàttaliku waat ko ci nag taxawaay gi nga xamante ne bi am na ko ci diine l'islam Baye Thiam ak lan lañ cay teewlu. di fàttaliku bés bu màgg bés bu tedd boo xam ne mën nañoo wax ne ci kullu sanna imaam akbar Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aliou Cissé mu ngi indil àddina bi Afrique ndam loo xam ne waxtu ne mu ngi xees ci ay niveau yu kawe ndax daaw ak daaw jéeg ak at yi yëpp imaam mu ngi indil Sénégal di ko indil Afrique daan nañ dégg ca Soudan ci Nigeria ay quartier yoo xam ne dañu fuglu bés bii nga xam ne tey ñu ne juróomi téeméeri personnes yi nga xam ne ñoo gën a màgg ci àdduna bi di doxal njub di doxal jàmm juróomi téeméer yooyu nga xam ne tey ci àdduna bi ay buur a ngi ci ay président nga ci yëpp a ngi ci imam Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Aliou Cissé moo jël ñaar fukkeelu place bi ak ñeent ci Afrique yëpp muy Afrique noire gi Afrique gu xonq gi imam akbar Cheikh Ahmed Tidiane Cissé moo jël première place bi muy demal Afrique yëpp
loolu nag ñu wax ne képp koo xam ne sëriñ daara nga ndey daara nga jullit nga ak sax doodu jullit bés bi sa bés la ndax bésu Sénégal la ndamal Sénégal la ndax drapeau Sénégal moo yëkkatiku ci àddina bi na cat taxaw ñëpp ne drapeau bi fan la ñu ne Sénégal la loo ko fi teg ñu ne dafa am kenn ci ay doomam moo jël ñaar fukkeelu place bi ak ñeent ci ñi gën a influent ci àddina bi loolu nag su fekkee ne am la fierté la boo xam ne képp kuy wax ashhadu an laa ilaaha illallah wa ashhadu anna muhammadan rasulullah waaye fierté la ci képp koo xam ne doomu Sénégal nga waaye fierté la ci képp koo xam ne doomu Saloum nga man baax la nag ma ne bés bi bés la boo xam ne man jël naa ko comme ni ma ko daan defee ak naataango yi nga xam ne ñoom la àndal ci mel ni Seydou Ibrahima mii nga xam ne tey mu nekk président daara yi foofu ci commune bu Kër Socé ci force républicaine nationale Ahlul Quran nekk borom xam-xam am taxawaay bu rëy foofu mu ñëw participer ci appel bii nga xam ne moom la ñuy def jëmale ko ci tournée bu ñu war a def jëm Touba jëm Ndiassane dem Tivaouane dem fépp ci réew mi jaamal dafa nga xam ne mooy Daaru Salaam mboolem këri diine yi ak xulafaaw yi ci réew mi dalee ko nag ci alxalifa Cheikh Ahmadul Mahi ibnu Cheikh al Islam Cheikh Ibrahima Niass ci ndigalam taxawaayam ci lañ taxawalee bés bi pour jégleel ko imam pour sargal ko. bés yu bari nag dañu koy faral di ko sargal nag ci Sénégal waaye bésub imam Cheikh Tidiane Seydi Aliou Cissé bile waruñu ko nag di fàtte benn yoon ndax nag doon na loo xam ne ndam la ci Afrique ndam la ci àdduna waaye rawatina it tamit nag ci Sénégal bu ñu sukkandikoo ci wéyalu kàddu Baye Thiam Akhlan. ndax gis nañ ne Sénégal ñu ngi sargal yoo xam ne na ma ko waxee woon bés yi moo leen ëpp valeur ndax mën nañu wax ne imam keroog bañ ko defalee sargal ci lañ am coupe d'Afrique keroog bañ tàmbalee sargal imam maa ngi fàttaliku ci année boobu bañ ko sargalee matut ay semaine rek Sénégal indi coupe d'Afrique bi benn waaye ku am dégg-dégg ne ma ahlan maa ngi seedaloo yàlla ne bés bi fee màggulu leen ko yàlla du dimbale Sénégal mukk ci ni nga xam ne noonu la ko war a dimbalee ndax imam nit la koo xam ne waxuma la jullit ñi waaye képp ku du jullit ci réew mi ci Afrique war ngaa jóg ngir màggal ko mooy màggal réew mi ndax bëri na fu drapeau Sénégal yegg tey ci àddina bi imam akbar Cheikh Ahmed Tidiane Seydi Ali Cissé moo ko yebbu foofu noonu kon kooku nag doy na la nga xam ne baayam waxoon na ko Seydi Ali wulida li mawludun wa samaahu jadduhu bi abil faydi mawlana Cheikh Ahmed Tidiane radiyallahu anhu asalullahu an yajmaa fihi barakata sami wa musammaahu bi nga xamee ne Baye Seydi Ali Cissé mu ngi doon wax loolu ci imam Seydi Ali Cissé moom wóoroon na ko ne imam mi mbootab maamam ak mbootab toomaam Cheikh Ahmed Tidiane Chérif radiyallahu anhu dana dajee ci moom dajee mboot yooyu dajoo ci moom moo tax ba yàlla xamaloon ko loolu ne yal na yàlla jëriñ képp koo xam ne jëriñ nga imam wala imam namu la wa yanfahu kullu man talaqa an walaw harfan yal na yàlla jëriñ képp koo xam ne dajee nga ak imam donte benn xaraf la yal na ko jëriñoo yooyu yëpp gis nañ ne tey macha allah yàlla nga koy wone nit ñaa ngi jëriñoo barkeem ngi sagal réew mi di Sénégal mu ngi sagal Afrique fan rek ci ay tukki dem na ci réew yoo xam ne lam fa tuubal ci ay nit ñu dugg ci lislaam dugal leen ci tarixa bi tëbbu leen seen diggéen seen borom dagg hijaab yi foo maamam doon yeggale ñooñu mu yeggale leen fa kon googu waxuma la lii mu andil la pour àddina bi waaye loolu rek jaroon nañu njukkal ko kon nag vraiment macha allah maa ngi félicité imam akbar di félicité mbooleem koo xam ne yaa ngi taxaw ci lii nga xam ne ñu ngi koy defal imam ndax Bass Abdou Khadir waxoon nañu ko daaw ca tournée ba ne lii ngeen di def day mbooleem koo xam ne doomi xalifa général nga wala doomi imam nga wala porte-parole nga ak foo mën a ne war ngaa mën a taxaw pour lii nga def ko. bésub sargal bi nag ñu ngi ko daal di jàpp ñaar fukki fan ak juróom ci weeru janvier mu nekk nag bésub imam Cheikh Tidiane Seydi Aliou Cissé Baye Thiam Akhlan moo ko daal di samp imam Ibrahima Thiam fële ca Thiamène Taba la ñu cay daal di teewlu. même programme boo xam ne ñu ngi koy waajal le 25 janvier incha allah mu nekk sargal boo xam ne yàlla imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé nga xamante ne si moo nekk imaamul akbar mën nañu wax ne ci àddina bi yëpp ndax bés la boo xam ne bés bu màgg la xew-xew boo xam ne xew-xew bu màgg la ñeel jullit ñi rawatina taalibe Baay ñu si woon ak mbooleem koo xam ne jullit nga ak foo mën a nekk ci alamul islam yi wala ci duwali islam bi yëpp incha allah rek pour ñu teewee si bés boobu noonu programme boobu noonu ki ko sos mooy Baye Thiam Akhlan nekk moom it taalibe nekk doom ci kër gi nga xam ne yitteem yëpp mooy dooleel alquran dimbala sëriñ daar yi pour ñu mën a jot seen àq ci li nga xam ne mooy seen yelleef ñu ngi leen di woo ñoom ñëpp ñu ngi woo mbooleem fu jullit nekk rawatina suñu bokki chrétien yi nga xamante ni si daaw defoon nañ ci bés bu màgg boo xamante ni si pour ñoom dañoo ñëw fuglu woon ko ngir ndokkeel imam Cheikh Tidiane Aliou Cissé comme nag ñoom ñooy jóg pour dooleel imam da ko dimbale da ko jàppale pour bés bi gën a rëy rawatina ñi nga xamante ni si ñoom ñoo bokk diine l'islam ji nga xamante ne àddina bi yëpp la dañ ci préparé incha allah ru fexee def mobilisation ñun ñëpp xam ne imam borom xam-xam la borom diine la te moo ñu njëkk ci daara yi ñun sëriñ daara yëpp incha allah rabbi danañ taxaw bés boobu bu soob yàlla wane suñ bopp jàppal imam incha allah jàng ci ay kaamil def ci ay dok incha allah rabbi xam ne imam la diine l'islam ñoo am ndam diine l'islam moo woote kon ñëpp dañu war a teew pour wuy si diine l'islam incha allah. ñu dem ca beneen xibaar muy bés nag
nag bi nga xam ne moom la ñu jagle di ci daal di màggal kàllaamay arab mu di làkku ba arab ndongo yi nga xam ne ñoo faytee ca université Cheikh Anta Diop daal di takkee nag ngir xamle li nga xam ne moo di làkkub arab solo gi nga xam ne am na ko. Ababacar Diop moom arabisant la ci Pastef nekk ca UCAD lañu cay teewlu ci micro Arona Niang. li waral suñu dajee bi nag dafa nekk mbir mu am solo muy féete le 18 décembre muy firndeel feetuk langue arabe ci àdduna bi yëpp nag Sénégal nag am ci université bu mag a mag ci tuddee ko université Cheikh Anta Diop mu ëmb ay département d'arabe bi nekk fac lettres ak département d'arabe bi nekk fii FASTEF ak islamologie département bi nekk IFAN muy département yoo xamante ni dañuy ànd ak ñenn ci ay partenaires chaque année ñuy organiser fête bi ren nag fête bi tànn benn thème bu am solo muy ban jeexantal la langue arabe am ci mën a garder identité doomu aadama bi wala ñu tuddee identité nationale bu ñu waxee identité nationale nag dafa am identité religieuse nit ki dafa war a am pas-pas nit ki dafa war a am identité culturelle nit ki dafa war a am identité sax économique te comportement yooyu yëpp war a feeñ ci nit ki langue arabe da ci joué rawatina ci jullit bi nga xam ne bu ñuy wax constitution mooy alquran te alquran ci langue arabe lañ ko bind kon normalement war na mën a feeñ ci comportement am war na mën a feeñ au système ci identité am ñi jàngat ren nag naka la ñuy def ba mën a ràññee identité boobu jeexantal bi muy am ci doomu aadama ci lan lañ ci mën a gis ci ay mbir ay jafe-jafe ak yan xalaat lañ ci war a mën a joxe ba ëllëg nit mën koo topp mu mën a des ci luy defar nit ki parce que wax nañ ko fi léegi ci biir même monsieur le doyen wax na ko loolu lépp njëriñ li mi ngi sotteeku ci naka la ñuy def ba nit nekk nit dañ jàpp ne prophète yi téere yi ni wàcce mission bi nga xamante ni yàlla bëgg na ko ci kaw suuf nit mel ko mooy nit nite nag moo tax activités yi yëpp ñu koy def nit su amee diine te nitewul des na nit su nekkee un économiste nitewul des na nit su amee alal judut jeex nitewul des na même booy jàngalekat te nitewoo des na yu bari kon dafay am ay faay yoo xamante ni ñàkk nite da koy génnee te kon moo tax nag message boobu la ñu di lancer tey pour xool naka la ñuy def ba nit mën a nite ci bésu tey bi. ca Kolda la ñuy demandi ca quartier bii di Buuna bërëb bu fajokaay ba nga xam ne moo fa daal di nekk ñi nga xam ne ñoom ñoo nekk ndaw yi Pastef ya daal ñoom ñoo daal di takkoo amal fa nag am maye deret bu am solo ngir mën a jàppale askan wi nga xamante ne bii daal di nañ koy yittewoo Amidou Diallo lañ cay teewlu ci micro Pape Kadiali Badji. dañoo dajaloon fii pour organiser lu ñu woowee journée de don de sang mooy maye deret journée bi li ko tax a jóg mooy dañu seetlu ni mooy si hôpital régional de Kolda bi banque de sang bi dañoo manqué deret te hôpital bi daa bëri ay patients muy ñi feebar ñi fa nekk ñoom ne carrément ñoom dañuy am problème sang deret moo leen tërëwéer amuñu deret ñenn ñi dañ leen fay yóbbu parce que dañoo defoon accident moto Jakarta wala accident oto te ñenn ñi ñu ci ëpp nag dañoo nekk ay jigéen ñu ngi bëgg a wasin ñenn ñi am yeneen jafe-jafe ñenn ñi na def ay dialyse constat boobu noonu nag moo tax ñu organiser benn journée don de sang parce que le plus souvent nag à chaque fois hôpital régional bu amee malade bu soxla deret dañ doon naan malade bi demal camp militaire wala camp sapeur te malade bi doon dem camp militaire wala camp sapeur wala camp GMI wala police moom day yaakaar ne bu fa demee dafay fekk ay poste wala deret bu ñu remplir di ko xaar alors que demeewul noonu même bu fa malade bu fa demee sax day ñaan soldats yi ñooy jóg seen yërmande ak seen patriotisme am ñu fa tànn pour dem maye malade boobu noonu deret te chaque fois day am ñenn ñi ñàkk seen bakkan parce que duñu am deret à temps alors ñun cellule de Pastef bu Ndakan kooku ñu yàgg def activité citoyenne ñun ki ñu xam na cellule bi bokk na tey cellule yi gën a actif si biir Kolda chaque fois dañ def activité comme nga ñun dañ ciy yàgg def activité surtout activité citoyenne civisme ñu ne bii paa nag dañuy organiser lu ñu woowee journée de don de sang mooy maye deret te alhamdulilah bu ñu ko organiser am nañu 47 poches deret te loolu noonu bett la parce que le plus souvent Kolda fii bu ñu daan organiser journée don de sang bu bëree bëri ñaar fukk la ñuy am wala 30 poches lañu doon am 20 wala 30 poches du ko weesu te ñun alhamdulilah yàlla jàppal nañu ñu am 47 poches te occasion la vraiment pour ñu remercier ñu féliciter soldats yi parce que dañu gis dañu jàpp vraiment si combat bi dañu def délégation ñu ñëw waa camp sapeur di féliciter ñëpp ak ASC Foire si njëriñ sax vraiment mention spéciale surtout équipe hôpital régional de Kolda bi ak poste de santé bu Ndakan bi nga xam ne ñoom mun naa ne ñoo si gën a jàpp rafet mën a réussir ku lim juum te c'est l'occasion tamit pour ñu remercier suñu ñaari parrains yi mooy suñu pap Péjaga Touré ñoom itam moom mooy jiite magi Pastef département Kolda ak suñu grand tudd Cheikh Tidiane Ndiaye ñoom itam moom membre Pastef la. xabaar yi bitim réew.
xibaaru biti réew yi Alioune Badara Diop maa ngi lay dalal. maa ngi lay ziar bu baax a baax soxna Mariama xibaari bitim réew yi des koy doore nag ci réew bu Mali nag wax ci wàllum justice ginnaaw nag benn at boo xamante ni ci la fas yéene tëdd kaso nag moo opposant bi la nag di Issa Kaw Jim doonoon fa nag vice président bu conseil national de transition bu réew bu Mali ginnaaw bi nga xamante ni jotoon na jël li nga xam moo distance am ak pouvoir bi la nag jamono toll ñu ko doon toppee nag ci li nga xam wàllum coup d'état boo xamante dafa mujj fomm ginnaaw bi nga xam jot nañ nemmeeku na benn lëkkaloo boo xam jot na ko def nag ak yenn ci ñooñ yoo xam ne ñu ngi nekk ci réew Burkina Faso seen bëgg-bëgg na bokkoon na ci nag jëlee fa li nga xam moo di transition bi nekk foofu ci réew Mali nag ci noonu nag ci leen ko jotoon teg loxo nag ba jamono toll daan nañ ko lu toll nag benn at boo xamante ni moo fa seen tëdd kaso moom mi nga xamante ni moo nekkoon nag vice président bu conseil national bu transition bu réew Mali. xabaar yi bitim réew. ñu dem ci réew bu Mozambique nag ginnaaw bi nga xam ne conseil constitutionnel bi ne jot na joxe li nga xam moo di résultat définitif yi jëm ci li nga xam moo élection présidentielle yi nga xam jot nañ ko amal nag kii la nag di Daniel Chapo moom lañ jot jox li nga xam moo di faveur bi nag mu doon jiitu réew bu bees fi jamono toll foofu ci réew bu Mozambique nag ginnaaw confirmation bi nga xam jot nañ ko amal nag ci lu toll nag téeméer boo jël juróom-benn fukk ak juróom yi toftal fukk ak juróom-ñaari nag ñoo ko votel maanaam 65,17% ci li nga xam moo di doomu aadama yi nga xam jot nañ voté foofu ci réew bu Mozambique ci élection présidentielle yi nga xam ne ñu ngi ko doon amal nag jamono toll moo si jàpp nag ab njiit bu bees nag moo feeñ foofu ci réew bu Mozambique nag di woo ci turu Daniel Chapo ginnaaw nag résultat définitif yi nga xamante ni nag conseil constitutionnel jot na ko joxe wante ne teewul na nag askan bëri nag rawatina ñi nga xam ne nekk ci ku jóge nag doon nag ñaxtu ngir kat àdduna yi d'accorduñ benn yoon ci ndam li nga xam ne jot nañ ko kili nag di Daniel Chapo. xabaar yi bitim réew. dem ci réew bu Israël ginnaaw bi nga xam jot nañ confirmé nag ni nag ñoom ñi leen nag ñoo faat ki nga xamante ni moo jiite woon Hamas nag di Ismaël Haniyeh ginnaaw bi nga xam jot nañu am benn communiqué boo xam ne jot na jógee foofu ci réew bu Israël nag ñoom ñi la dëggal nañu nag nii ñoom ñoo faat ki nga xam moo di njiit boobalee ci weeru juillet foofu ca Téhéran ci ab déclaration boo xam jot nañ ko fësal ñu ngi ni démb nag jamono toll mën na si jàpp nag mbir yi moom leer na ginnaaw bi nga xam ñu doon xel ñaar nag kan moo faat ki nga xam moo di njiitub Hamas bi la nag di Ismaël Haniyeh ba waxtu bi ñu toll nag xamante ni nag réew bu Israël ñoom moom dëggal nañu ni ñoom ñu def jëf ji ñaaw ji ni mel. xabaar yi bitim réew. jërëjëf soxna Mariama fii lay ñam ci xibaar bitim réew yi yàlla muy borom jàmm te ku mu jàmmal nga am jàmm yàlla ñu may jàmm jaa ngeen jëf. xabaaru tàggat yaram. xibaaru tàggat yaram yi Serigne Moussa Kane maa ngi lay nuyu. Mariama Ba maa ngi lay fay te nuyu mbokk auditeurs yi ñaanal leen jàmm di ko sàkku ci ñoom xibaaru tàggat yaram yi dañu koy dooree ak tir au pistolet di journée bu njëkk bi nga xamante ni fédération bi amal na ko ñu jàpp rek ne fukki tireur ak juróom-benn ñoo teew ci ñaar fukk yi nga xamante ni bind woon nañ ca camp militaire BAT 1 bu ñu jógee ci championnat bi nag ci altine gi ñu dëkkmal ci la ñu fas yéene amal assemblée générale biir samp li nga xamante ni moom mooy fédération bi yole wàllum tir fii ci Sénégal yenn joueurs yi teewoon ci journée bu njëkk bi seen i réaction. bon dañuy bañ a gaaw a naagu ñu continuer liggéey parce que tir moom dafa nekk lu complexe tey mën nga am résultat bu baax bu suba mën nga baisser parce que lépp aussi mental la laaj donc tout le temps respecter say adversaires respecter say membres du club et tout ça bon s'entraîner. bien vrai que ne li ma def tey baax na mais dafa tànne pour man. participer ci événement bi moom mooy première compétition fédérale bu suñu calendrier bi bon te gis nga ne nit ñi vraiment wax dëgg yàlla wuyu si nañu alors li may mën a wax moom mooy que kooku ay perspectives yu baax la pour li xam ne que moom moo nar a ñëw ëllëg. mu nekkoon joueurs yi nga xamante ni teewoon nañ ci bëccëg bu njëkk bu championnat tir au pistolet nga xamante ni door na fii ci Sénégal ma nga amee woon nag ci camp militaire BAT 1 ñu waxtaane leneen basketball ak équipe am bi di Westchester Knights Ngagne Desagada Diop nga xamante ni moom mooy technicien gone yi di tàggat équipe nationale bu basket nag jël na ñaareelu titre am championnat ci G League foofu ca États-Unis ñu waxtaane wàllum fey natation Mathia Ousmane Seye moom nag dabaat na beneen record bu Sénégal bu juróom fukki mètre fey ci wàllum papillon ci temps boo xam te def na ko ci ñaar fukki saa ak ñeent. Mercato football Bourges FC bu Sadio Mané dalalaat na beneen doomu Sénégal kii mi ngi tudd Lamine Touré nekk ailier am ñaar fukki at ak benn ñu tàggat ko ci Génération Foot moom nag signé na ab contrat ak Bourges Foot ci diiru ki ñaari at ginnaaw bi ñu leen dàqee ci compétition officielle bu FIFA ak UEFA équipe nationale bu Russie moom nag bëgg-bëggam jamono ji moom mu amal jogante xarito ak seen diggante ak équipe nationale bu Sénégal ma ngoog Mariama Ba li ma gënoon a fas ci xibaaru tàggal jaram yi jàngeen jëf
yéen a ngi déglu xibaar yi ci Alfayda FM ganu kër gi. tey suñu ganu kër ilimaanu jëwriñ yi di Ousmane Sonko ñu teewlu ko. diggante ñaari réew yi nga xam ne frontière ak làkk gu ñu jëlee feneen rek moo ko def ñaari réew waaye boo ko xoolee ci aada xool ko ci diine yi xool ko ci population yi kenn mënu koo xàjjale def ko ñaari réew ñu am mbégte teew fii ci li ñu dajale ndax li ñu dajale ñaar la benn bi ci li ñuy def ëllëg ci secrétariat permanent bi am diggante Gambia ak Sénégal waaye dañoo jiitaloon li ñu dajale tey ma jàpp ni ci li gën a am solo la ndax ay réew politique xàjjaleel neen ba ngàndaay jóg ci waaye ay réew business ak commerce ak investissement daje na leen jubóole leen ba ñu mujj a nekk sax ay ensemble yu am doole kon yoon bi gën a gàtt ci andi jàmm ci saxal jàmm waaye ak ci gën a dëgëral ay relation day jaar ci yoonu commerce boo jëlee lu mel ni Union européenne ñëpp xam nañ ni xeex yi gën a métti ci àdduna ba ñu tuddee ko guerre mondiale ma nga dooree foofa te ñaari réew yi ko sumb ñoom ñoo wëlbatiku taxawal li ñuy tuddee tey Union européenne te lii laytaay bi yépp mooy commerce ci li jëm ci charbon ak yeneen source d'énergie kon ba ci wàllu culture lay gën a jegele réew yi wala peuple yi bokk na ci commerce bokk na ci lépp lu jëm ci économie bokk na ci li jëm ci investissement ba làkk yi ñuy làkk sax day am toujours liy yóbbaale làkk yi ba tax ñu gën a mën a tasaaroo day ànd ak ñaare commerce wala diine kon suñu dajee fii tey ci ñaari réew yi nga xam ne benn la daanaka war a waxtaane li jëm ci économie war a waxtaane li jëm ci commerce waaye war a waxtaane ci li jëm ci investissement nga xam ne moo yor économie moo yor commerce tamit jàpp naa ni lu am solo la loolu tax ñu defoon ko farata teewe fii pour gën a feddali solo gi ñu jox ndaje yu mel nii li nag di ñaareelu édition bi muy lu am solo ñu ne édition bi dañ ko teg ci thématique gu nu ñuy def ba harmoniser li nga xam ne mooy environnement des affaires nu ñuy def ba lépp li nga xam ne moo wër dem beeg dikk bi ak jëflante bi ci wàllu commerce économie ak investissement ñu fexe ba niroole ko diggante Gambie ak Sénégal loolu boo ko jëlee ci ensemble li ñu bokk en tant que africain panafricain dañuy njëkk a wax Union africaine waaye Union africaine yaatu na boole réewu Afrique yépp daanaka di espace bu yaatu boo xam ne nu mu yaatu ci 30 millions de kilomètres carrés jiit yi dem nañ ba jàpp ni war nañu fexe ba harmoniser ba ñoŋal lépp loo xam ne dafa jëm ci lu permettre Afrique doon benn marché unique looloo andi ZLECAf bi nga xam ne réew Afrique yépp signé nañ ko ba mu des benn fi mu toll nii ñu ñëwaat nag ñun ak Gambie bokk li nga xam ne CEDEAO la muy réew yi nga xam ne Afrique soowu jant la ñu dajale muy espace bu yaatu it ci 6 millions de kilomètres carrés waaye réew yu ko bokk ba fi ñu toll nii muy fukk ak juróom benn réew yépp daje bokk ni dañu war a def benn marché unique benn zone intégrée ba lépp loo xam ne luy jafeel dem beeg dikk bi la ci nit ñi wala dem beeg dikk bi ci njaay wi nañ ko teggi dem sax ba ne dañu war a am tarif extérieur commun mooy ñu bokk lu ñuy appliquer ci lépp loo xam ne ci douane la war a jógee feneen fodul zone boobu dugg ci suñu réew yooyu ñu ñëwaat nag bokk yeneen ensemble ndax bi ma fiy ñëw ci jamono yi weesu li ma andi woon mooy OMVG nga xam ne réew yi nga xam ne ñoo bokk ndax yàlla day boole nit ñi yenn say par force bu dee ci nit dañ naan doo tànn say mbokk doo tànn say wayjur waaye bu dee ci état dañ naan doo tànn sa dëkkandoo waaye léeg-léeg yàlla boole leen ba pare boole leen loo xam ne pour ngeen gérer ko faw rek ngeen déggoo bokk na ci nag lu mel ni dex yi fleuve Gambie fleuve Casamance bokk nañ ko diggante Sénégal ak Gambie moo tax Sénégal ak Gambie ñoo daje woon ci jamonoom daa di xool nu ñuy defee ay charte pour rataxal nu ñuy bokk gérer fleuve Gambie ñu dem nag ba Guinée Bissau ak Guinée Conakry ñëw yokku ci waaye booy seet statut yi ba léegi Sénégal ak Gambie ñoo ci nekk ñoo ko tabaxoon moom lañ ci bind moo tax jàpp naa ni monsieur le vice-président li ma ko waxee président Adama Barrow bokk na ci lu ñu war a yeesalaat mooy texte yooyu nga xam ne bi ñu koy signé yàgg na lool ñu ñëwaat nag yi may wax ni yëpp dama jóge ci li gën a yaatu Union africaine ñëw ci CEDEAO ñëw ci OMVG waaye ñu am nag suñu secrétariat permanent boo xam ne loolu ci bilatéral la diggante Sénégal ak Gambie. mbokk yi lii ma fi ruuse woon ci ay xibaar Alfayda FM juróom-ñeent fukk yu toftal la benn xibaar yi ma feggoo woon ci Codou Seck keneme ci machine bi ñoo ngi leen di jaajëfal yéen ñu doon teewlu xibaar yi kaddu gi doon bàyyi ko si studio Aline Momar Lo ci immeuble Cheikh Imam Assane Cissé fii ci dëkk bu sell bii di Medina Baye ñu ñaan rek yàlla mi borom jàmm ku mu may jàmm nga am jàmm yal na yàlla may jàmm mbokk yi cant ak gërëm ñeen na leen woy leen di ànd ak programme yu am solo yu Alfayda FM jërë ngeen jëf. xibaar yi ak Mariama Ba.